donc waa Amérique yëpp xam naa waxtu ndogu war na jot nag Amérique donc yéen itam nga leen di souhaiter un très bon ndogu bu fekkee ni wariwu leen. parce que ñoom diaspora bi daa mel ne waaw bëri na ñoo xamante ne bi wari nañu tey donc bonne fête de Korité ñun xam naa suba la ñu wari moo tax tey il faut ñu ñibbi nag parce que suba dañuy wari incha allah rabbi Jimbori ginaar yi ngoone mi joxe na ay ginaar yu bari joxagu la. joxuma de. waaw ma yaa may tooñ de. dëkk bépp la jox ginaar man moo ma jox ginaar. waaw li nga wax loolu samay ginaar waay samay ginaar waay rapidement ñu dugg loolu dinaa ci ñëw ci fin bi mais rapidement ñu dugg ci people donc waxtaane benn pàcc balaa ñu jeexal émission bi donc il s'agit de Malick Nar Amina Poté Kaliphone Adamo coow yooyu yëpp di dajaloo ci réseau yi donc ces temps-ci c'est vrai que bon mais coow yi ci réseau yi intéressé wuñu c'est vrai que une personne nous intéresse ci wax ji mooy Amina Poté la personne d'Amina Poté bi nga xamante ni bii xam nañu ko star la woon fii ci Sénégal itam donc c'est bu tollee fii donc war nañu cee waxtaan donc ni mu nekkee ci réseau yi c'est vrai que Amina amuloon vie bu mel nii maintenant mu ngi seyeeku tudd Malick Nar donc Malick itam bu fekkee ni tey coow am na ñu déggaat ko ci réseau yi diggante Kaliphone Adamo c'est vrai que li may wax yéen a ma ko gën a maîtriser mais on va en parler donc rapidement balaa ñuy jeexal ku ci nekk wax ci xalaatam parce que xam naa ne mooy seul point bi ñuy waxtaanee ci people si je me trompe. waaw non mais xam nga man lu may wax ci affaire Malick Nar ak. Malick moom nee na bloqué na Adamo. waaw ak Amina Poté xanaa am la coowal Malick Nar li dafa wane Kaliphone mooy kan. wane Rox mooy kan. wane Adamo mooy kan. parce que ñoom dañoo jàppee Malick ni daf leen war di jox daal du dëgg. jox rek parfois waaw ku mu ci jox nga waxal ko lu baax ku mu joxul nga taxaw xas ko du dëgg te du noonu quoi. ba pare kii naka la tuddati Malick Nar bi mu demee ba wóolu Kaliphone def ko xarit toog ba nettali ko vie privée du dëgg. Kaliphone Sall taxaw ci télé bi di teg audio yi mu waxante woon ak Malick Nar ak ba di wane loo xam ne kenn laaju ko mais moom Malick Nar li mu doon wax Malick est-ce que Malick teg na ko li mu doon wax Malick est-ce que Malick teg na ko ba pare est-ce que xam nga ci coow li dafa wane ni moom macro la macro Kaliphone parce que tey xam na Amina Poté du n'est-ce pas léeg-léeg mu daan live Amina dugg ci live fam di waxtaan ak moom ndekete dafa bëgg a jam béjjën Amina Poté da doon jam béjjën Amina Poté te béjjën bi bu ko jamee ci loxo sax Amina day dund mais fii la ko doon jam ci dënn le fait que Malick moom mu taxaw ni Malick Nar moo ma wutloo benn jigéen bu tudd nangam te ñépp xam ko du noonu yow nga nangu ko koo wutal du dëgg kon yow tamit bu fekkente ne dafa am looy wane ci Malick Nar li nekk ci yow moo ko ëpp fuuf ci woro am na wala amut parce que tey wax dëgg yàlla Malick suñu xarit la ñun ñëpp mais képp ko xalitoog Malick Nar amit grâce à Amina Poté am na wala amut léegi nag Amina Poté bi tax nga xam Malick Nar moom nga bëgg a jam béjjën mun ta weesu nga dem ne da ngay macro naan ko da nga koy wutal ay galak yooyu quoi. tey jii bu fekkonte ne moom li muy wax ne Malick Nar a ko wax bi ko Malick njëkkee yëkkati mu woo Malick ne ko Malick du nii xam nga Malick Nar man mii day waxtaan ak man ñeme naa ñëw si man ne ma Amina Poté bii ma wutal ko nangam. du ma ko wax du dëgg parce que wanuma ko mais Kaliphone dafa wane ni moom képp ku mu musa xaritool ci macro la lay defal. ndekete moom yamul ci live kese de macro la ndekete day macro di léegi la fait ko daf ma doon wutloo gel ba ma woo gel bi lan nga macro live foo kese yam ci de mbapp ji ndekete da cee boole macro live ful kese yam ci de tamit dangaa tuumaa laale ñiy dugg sa live est-ce que xam nga loolu pour man jigéen ñi fay dugg yëpp dañ koy wane kal yi nii laa mel pour bu Bamba duggee nga boole ma ak Bamba day couplé du dëgg couplé jigéen ñi ak góor ñi parce que bëri nañ ku nekk ci live di mbatti fekk na dafa bëgg ñu wan ko kenn
dégg nga ba pare moom moo taxaw wane boppam ni diw daf ma doon ñaan diw ba ma contacter diw pour diw moomu dugg Adama nag moom dafa leeral boppam ñaata at laa ne leen Adama day fayeeku mu bañ ne du fayeekuwul léegi wane na ni carrément moom day fayeeku ci yàq der gi day fayeeku Adama ak Rox fii saagante nañ fi ndey saagante yoo xam ne nii ba pare game boobu ngay gis xanaa am loo Adama Rox nu mu tuddati beneen bopp bi mel ne ndaalu jaboot Ahmed Cissé bopp bu jongal bi yaa ngi dégg ay naka la keneen ki waaye keneen ki rek kiy dox di doo daan nu mu tudd kii waaw xanaa day lekk waaju bon di soko léegi ñooñu noonu est-ce que xam nga boo duggee ci seen game ñoomu neen la léeg-léeg dañuy xaaj ñaari parti bii du xuloog parti bee boo joxee parti bii xaalis bu subaa parti bee ngay joxaat ñii tamit songaat ñee ci ngay jeexale yéeme na de. est-ce que gis nga li ñuy benn équipe la est-ce que xam nga affaire bi benn équipe la benn équipe la demuñu bay xuloo fàtte nga marché Thiaroye dafa amoon ay bandi yu fa nekkoon dañ daan xeexlu ngay àtte ñu tafu la ñoom nag dañ doon xeexlu Malick àtte ñu tafu Malick danoo tafu Malick barke Rasulullah danoo tafu Malick tafu ko. yaa ngi dégg loolu lañ def loolu lañ def ba pare xoola Malick Naar wala Malick Naar est-ce que xam nga lu bu dee am na sikk tamit Malick moo leen gën est-ce que xam nga lool est-ce que xam nga Malick a leen gën xam nga loolu Bamba Malick a leen gën xam nga ban gën la leen gën ñoom nee nañu yaay Malick day saaga Malick doomu Malick yi Malick defalu leen dara ñoom bu leen Malick toppee lan lay jox doom yi ñoom ñooñu entour boobu ku ci lekkul wërsëgu Malick nee ma diw la ku jigéen ki mu naan ko jëndal na ma téléphone kii iPhone bu seer bi nu mu tudd 16 mais yegg seegul ci man laalaguma ko te mu jëndal te nga xoola Rox su xaw ma nga xam ni ñu tuddee ko Roqaya mu dévaluer tur bi def Rox te xoola buy fanaan ci live yi xam nga lu tax muy fanaan ci live yi day dindi stress parce que amul ku mu kott la amul ku mu kott mbaa jum ñaari nopp yoru ko. mooy mën nga tooñ nag. yaa ma daa ko tooñ yow miy déglu tooñ kon. Jumóode da lay sànni xeer la. waaye loolu yëpp daal boo leen gisee daal ku ci gën. wallaay yàgg naa ko wax nee naa la Kaliphone sax boo xoolee ne moo ci gën parce que lu tax ma ne Kaliphone moo ci gën. moo ci gën a day gàddu. Kaliphone ci gën parce que sama xarit la mais bandi la. non man mi di waxante yow sax sama xarit la. bandi la man mi di waxante yow Kaliphone sama xarit la barki Nabil Moustapha démb damaa toog rek gis mu yónnee ma xaalis bu bari. kan Kaliphone wallaahi. ah bon damaa toog démb mu yónnee ma xaalis bari na ma. sa suukar man de nee na ma boo yaru woon ma lay yónnee ration nee na man damaa yaru. ah kon xëy na damaa yaru moo tax. waaw nee na wallaahi xam nga man loolu ko yàgg a wax fi mu